doomu pratique la ak mélisine. Mélisine mooy yaayu fës. Yaayu fës waaw. Galactique la ak CR. Moom ñaata weer la am? Moom am na 5 mois et demi. 5 mois et demi. Kii mooy Hulk. Hulk. Hulk moom doomu galactique la. Waaw. Yaayam doomu formal la. Mais doole yi mu yor fu mu ko jëlee kii. Hulk moom loolu waaw. Yax yi. Wala yax doole bi. Te moom nampul. Nampul. Ah, voilà. Voilà.